waxoon ni ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu ñii nekk ci oto bi di ñëw ñoom mooy ñi nga xam ni moom la borom bi subhanahu wa taala terale ñu mokkal téeréem bii di alquranul karim di téere bi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim waxoon ni kanzil kitaabu wal hadisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab ñii nekk ci oto bi di ñëw ñoom la Cheikhul Khadim waxoon ni ñooy ñi nga xam ni téere bi ñu mokkal mooy kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa ukhra min al karbi téere bi nga xam ni mooy xettali ñi nga xam ni mooy jullit ñi ci adduna ak alaxira ñi ko mokkal ñoo nekk ci oto bii di ñëw oto bii di ñëw ñi ci nekk mooy ñi nga xam ni dañoo geddoon seeni ndey gedd seeni baay fanaanoog sa ndey fanaanoog sa baay ni mu neexee xëy sa yaay jox la ndekki jox la añ jox la reer ni mu neexee ñu gedd ko ànd ak soxna Xadijatu Silla ba mbokkal téere borom bi subhanahu wa taala kon bokk jullit ñi ñëpp war a jóg taxaw màggal ñii nga xam ne tey ñoo nekk ci oto bii di ñëw ñii nekk ci oto bii di ñëw day wax dëgg yàlla waa tant bi yëpp amal nañ leen njukkal béréb bii tey béréb bu ko gën a tedd béréb bu ko gën a yiw béréb bu ko gën a bari ay aw tuyaaba amul ci àdduna tey mën naa wax ni sunu tant bi rawdatun min riyaadil jannati kon mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci oto bi di ñëw tey mooy ñi nga xam ni seen ñaari wayjur seeni ndey ak seeni baay ëllëg yawmal qiyaamatil akbar bu ñu góorgóorloo ci ñoom ba li ñu mokkal ñu jëfe ko incha allahu penc ma nit jinne malaaka ñëpp teew ci benn béréb borom bi subhaanahu wa taala dina yëkkati seeni ñaari wayjur teg ko ci ak tooj yukki seeni baat ba mu gën a gudd baatu gileem ñu xoobe ko or ba noppi solal leen ba xana yoo xam ni ñoo gën a leer jant bi di leen tagg ba ñu ni siiw pénc bi kenn bañati ko ngir teraanga ñooñu ñu ni waaw gaa yële ana lan leen defal sunu borom ba tey ñu teral leen teraanga ju toll nii ñu ni ñee baay bee ak ndey jee dañoo taxaw woon seen doom ba mokkal alxuraan ci àdduna te jëfe ko bokk yi ñii nekk ci àdduna ñii nekk ci oto bi di ñëw loolu mooy teraangay seeni waajur seen ndey ak baay ëllëg yawmal qiyaamatil akbar waaw kon ñi nekk ci oto bi ñoom bàyyi woon añ ak reer te seen kër ndey ak seeni baay ba mokkal alxuraanul karim kon ñoom ana lan mooy seen teraanga mooy alxuraan day def jëm waaxu ba ci ñoom mu tàpp ci seen loxo wommat leen ba ci kanamu borom bi subhanahu wa taala alxuraan waxanteeg borom bi ni ko ñii nekk ci oto bi di ñëw mooy ñi nga xam ni dañoo génnoon lépp maanaam ba mokkal alxuraan ci àdduna waaye doon ko jëfe alxuraan moo mel ni sunu borom dama bëgg nga teral ñii ndax ñii kat dañ daan sopp waaw oto bi mu klaxonné ñii waaw Seydina demal oto bi dañuy bëgg mu klaxonné nañ ko jottali alxuraanul karim jàpp ci loxol gaa yi di ñëw ba ci kanamu sunu borom alxuraan waxanteeg sunu borom ni ko ñii ñoo ma daan jàng guddi ak bëccëg te dina jëfe dama bëgg nga teral leen borom bi subhanahu wa taala solal leen ay manto alxuraan ni sunu borom dama bëgg nga dolli leen borom bi subhanahu wa taala dolli leen alxuraanul karim ni sama borom dama bëgg nga dolli leen yàlla gërëm leen te ridwaanullaahi akbar ngërëmul yàlla dara lu ñuy wut ci àdduna ngërëmul yàlla moo ko ëpp doole waaye doyul de sunu borom danaan leen yéeg leen ci kaw aljanna yi di jàng alquran iqra warqa fa inna manzilatika inda axiri ayatin taqra'uha yéegal ci kaw aljanna yi di jàng alquran di yéeg nan ko doon jànge ci àdduna benn jéego boo seeti aaya boo tudd dinaa la takkal ab garaat aaya ba nga mujj a tari foofu ngay dëkk ci kaw aljanna kon bokk yi soxna Xadi Silla ñii seeni ndey seeni baay seeni maam seeni bopp yëpp bu ñu dajaloo woon di la defal ay teranga ba bu àdduna tukki mënuñu laa fay jërëjëf yow de yaakaar naa ne ëllëg sa maam daf seen bu mu sële bu dekkee jëm ca penc ma nga topp ci ginnaawam ko rus doo rus soxna Xadi macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bii ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci teranga
soxna Binta Janaan moo ko déglu am na ci koo xam ni soxna Aram Mbengue Xaadimat Quran moo ko déglu am na keneen koo xam ni xam-xam bu ci gëm mooy téere bu yàlla wi mooy def si nun ñi bëgg yàlla buur bi xam-xam mooy yàlla leen wërsëgal leeru alquran itam nu wi ñëw leen ñu gaalal leen ñëw leen ñu gaalal leen ñi ñoo mokkal Sëriñ Modou Ñing Sëriñ Saliou Diop Sëriñ Modou Diop ñi ñoo mokkal Quran Bay Njaga Silla Fatima Camara Aminata Touré ñi ñoo mokkal Quran ñu dagal leen doole ñu teewu leen doole ñu sagal leen ñi ñoo mokkal Seyda Khady Silla القرآن يا رب سيدا يا رب سيدا ما شاء الله نجيب دفانو دي جنگ تيري بو يالا بي مويام وجوب بداياتو سي القرآن القرآن موسل لول جاي لول موم القرآن فاتم بمو كوي بيب با جاي القرآن خلي كنيو بايو سول مامو مجدو دون غاي نبي جاي القرآن وكيل تحاو أنا خير تكو ما جمرت بدايات إنسي القرآن سيئنا درجة شكو يا درجة حقا يا درجة حقيقية يا درجة يا درجة يوم القيام بينهم تقوا يا ليلنا يوم القيام بينهم تقوا والناس كتير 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 Masya Allah, takbir, semua takbir, kita takbir, banget tu takbir. Masya Allah, tuan, kita bel, mau ini akan nek, nyom am, lu ñepp bëgg am, ñom ñoo am